nga gis ni jaamu yàlla ci boppam ci biir ni nga koy defee jikko jooju dañ ko ciy soxla bu baax a baax ndax bu dee li ñuy farataal ci nit ki ci jaamu yàlla bokk na ci farata yi mooy nit ki mu nekk ku dal nekk ku yaru ci biir julli gi wala ci biir li muy def lépp waaye da ngay gis ni nit ki bu fekkee mi ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla te ay teggina merun la mu war a mel day feeñ ca jëf ya léeg-léeg sax nga nekk boroom xam-xam boo xam ne kenn sikki sàkkuwut sa xam-xam waaye ñu gis ni teggin yooyee ak jikko ju rafet joojee day rafetal xam-xam ba su ko defee loolu mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci nit ki surtout jullit bi mu góorgóorlu ci su ko defee rëcc-rëcc yi nga xam ne mënta ñàkk ci moom tamit mu bari lu muy sàkku ak njéggal ca suñ boroom mbokk yi génn njéggale ngi nii goo xam ne su ko nit kiy jéggulu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana ko jéggal te li muy yittewoo tey lépp suñ boroom dana ko defal ëllëg tamit la muy yittewoo suñu borom dana ko defal mooy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi lu mu gën a bari gën a baax tuutaay ga tamit du ko yàq ñàkk gaa def daal moom mooy yàq mbokk yi mu wax ne nit ki buy jéggulu suñu borom ci jéggulu googu wala geneen jéggulu gu man di doon suñu borom dana ko defal sécurité sunu borom dana ko defal wërsëg wu yaatu sunu borom dana ko ca defal soxna yu mel na mu bëgg waaye soxna yooyu suñu borom dana ko ca defal njaboot defal ko ca jàmm moom ci boppam ak njaboot ga ak soxna su suñu borom dana leen defal wér defal leen nooflaay te dana leen defal xel mu dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu ba pare mu ni fa kayfa laa tukshiru minhu lii ndaka lay nekk ci mbir te deesu ko baril ndax boo xoolee mbokk yi lii lépp nit ki da koy soxla mooy amnun wa amaan wa rizqun wa zawaaj wa zurriyatun wa aafiya wa shifaun wa raaxa wa tumaanina lii mbokk yi nit mën na koo amee ci jéggulu suñ boroom tuub nag man ngay julli te jubli ca tuub man ngay jàng alxuraan te jublu ci tuub ndax tuub mooy dellu ci suñ borom istixfaar nag mooy sàkku njéggal loolu moom mënta mate ci lu dul ngay jéggulu suñ borom bu fekkee sa moroom la nga jéggulu nga dem jéggulu ko bu fekkee alal la nga dem delloo ko bu fekkee da nga koo jëw nga dem jéggulu ko waaye nag yooyu moom boo ko defee ba noppi di tuubal suñ borom mën nga koo defee ci julli ci jàng alxuraan ak ci jàng xasida moo tax borom bi di wax ni yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha tuub ak sàkku njéggal bokkuñu sàkku njéggal moom mooy boo tooñee suñ borom wala nga tooñ sa morom bu ko defee loolu lu mat a xam la tudd suñ borom ay baata ngi nii yu gàtt yoo xam ne bu ko nit kiy baril ci dundam boole ko istixfaar di góorgóorlu ci jaamu yàllaam njëkk muy faatu dana gis ni moom ku texe la te su ëllëgee bu fekkee ni dajale nañ nit ñëpp di peese seen ay jëf moom kenn du ko ëppale ndax poids bi gën a diis moom la yàlla def ci lii may bëgg a wax ci loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali ndax ci hadis bi dafa wax ni kalimataani xaqiqataani ala lisaan saqilataani fi lmisaan habibataani ala rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim muttafaqun alayhi nga xam ne ñii nettali hadis ñëpp dañ cee juboo mbokk yi loolu lu muy firi mooy ñaari baat a ngi nii yoo xam ni ñaari baat gënu koo dëggu ci lu làmmiñ di tudd bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi ñaari baat gënu koo diis bu ñu demee fa suñ borom ñaari baat gënulu ko moom suñ borom ci ñaari baat yi maanaam ñaari baat yi mboolem lu làmmiñ di tudd yonente bi nee na li suñ borom gën a sopp ci la bokk bu ñuy peese jëf yi la ca gën a diis ca la bokk te li gën a dëggu ca la bokk mooy subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim
lim bi lu mu gën a bari gën a baax, néew gi yàqu ñàkk gaa def daal mbokk yi moom la ñuy moytul. su ko defee beneen a ngi ni boo xam ne tamit tudd suñ boroom la nga xam ni fadlun hasim lañ koy tudde mooy ngëneel lu màgg, mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. kooku moom ki nettali xadis bi dafa wax ni fukki yoon boo ko waxee mu ne mel nga ni ku goreel ñeent fukki bakkan yoo xam ne dañoo bokk ci waradul Ismaayil, te loolu boo demee ci muslim da nga ko ca fekk. kon ndeke mbokk yi nit a ngi dem fu sori te bàyyi lu jige ci tànkam, ndax lii ma wax nii bu ma ni wut ñëpp xam nañ ko, mën naa ni ñi ëpp xam nañ ko. te yërmande ji yàlla am ci jaam bi tamit lépp loo xam ni njariñ lu màgg lay doon da ngay gis ni yàlla da koy yombal, nga xam ne bu ñu la ko waxee benn yoon doo ko laajaat. astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. mbokk yi loolu déewaane nga gis mu kàllaf mu ko mënta wax. subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim néewaane nga gis mu kàllaf mu ko mënta wax. laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir néewaane nga gis mu kàllaf mu ko mënta wax. waaw ma ni yii yëpp nag naka lay nekk ay yiw yoo xam ni jullit bi xam na ni lii ca yàlla la jóge direct, ndax yonente bi moo ko nettali. ngay sàggan ba ëllëg yiw yii di la rëcc ngir ni da ngay dajale alal wala da ngaa ñàkk jot wala da ngaa doyadi ba yii yëpp defuloo ko. kon bu ko defee yii yëpp mbokk yi góorgóorlu ci la ciy baax. su ngeen gisee mu ubbee woon benn xaddis boo xam ni day soññi nit ki ci rafetug jikko, dañuy gis ni nit ki bu ay jikkoom baaxul pour mu def yii day jafe, ndax jikko yu yàqu du leen lu dul jaxasoog seytaane rek. jikko yu defaru du leen lu dul mucc ci seytaane. seytaane nag boo jaxasoog moom doo mën a tudd doo mën di tudd suñ borom foo toll, doo mën di jégglu suñ borom foo toll. bëriwaa na sax nga gis koo xam ne da koy def waaye jaxasoog seytaane mooy tax mu dem ba taayal ca yooya, nga xam ne waxtu wam ko daan def ci nelaw wala ci werante wala ci wax yu doye di ci lay def taawam. su ko defee nag waxtaanu tey wi li ko tax a jóg mbokk yi mooy ñu soññi nit ñi ñu dellu ci jël seen temps di ko def fi ñu ko war a def, rawatina di ca jéggulu suñ borom waaye rawatina di tudd suñ borom. ndax mënta ñàkk mbokk yi ay rëcc soo jégguloo yàlla jéggal la. mënta ñàkk tamit nit ki am temps ba man di tudd suñ borom man di ko yokkee aw yiw. du ko ñetteel mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadis ni sunu borom bu fekkee namm na ci jaam bi aw yiw dana ko yombalal moom jaam bi muy wax ci làmmiñam fu mu toll sallallahu ala muhammad wala julli ci yonente gu man di doon. ndax boobu tamit mbokk yi dafa bokk ci li nga xam ni day maye aw yiw, te lii tegtale ni loolu lu màgg la mbokk yi. boo demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. loolu lu muy firi mbokk yi mooy man yàlla ak mboolem samay malaayika damay julli di sëlmal ci Moustapha. mu ni yonente bi waxal jullit ñi ñuy sëlmal tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni bu ko nit kiy def mook yàlla ak yonente bi ñoo koy defandoo. loolu rek lañ gis ci jaamu yàlla loo xam ni yàlla ak malaayika yi ak nit ñi ñoo koy defandoo. mu nekk loo xam ne tamit nit ki mën na cee amee àdduna mën cee amee alaaxira. ñuy wax ni ëpp gi yàqu ko, néew gi teewul nga am tuyaaba, ñàkk ngay def la ñuy moytulu mbokk yi. bokk na ci tamit loolu li koy gàllankoor ci li ma doon wax ci jikko yi nga xam ne dañ koo war a tàqalikook moom te pareeguñu pour tàqalikook moom. yaay Aysa bi ñu ko laajee ñu ko yonente bi de jikko yi mu bañ bari na lool, waaye bañ ci doon tànnal benn ban nga ñuy wax yow mi nga xam ni jige woon nga ko lool ba mu waxoon ni lu bari ci seen diine ni ngeen ko jël ci moom ngir dégg hadis ak ngir
mën a jaamu yàlla donte jigéen la woon mbokk yi nga xam ne foofu dañ fiy déggee li ñu naan jaamu yàlla góor ak jaamu yàlla ak jigéen nga xam ne doon jigéen du tee nga jàng doon jigéen du tee nga nekk ab jaamu yàlla doon jigéen du tee nga góorgóorlu mbokk yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa am ku mas a jox soxna bi mu demee ab diir mu laajte kooka day xanaa fi mu toll nii war naa taawlu ba taaw bu war naa dëgër ñu ne ko kookay sëriñ bi bu doon góor ñu ne mat naa dal jàng Sëriñ Tuubaa dafa tudd yàlla ni bu dee jigéen nag kon jigéen dafa wërta jàng dafa yónni ay mag ñu dem ca kookee ñu wool ko soxna si ñu andi ko ci kanamu sëriñ bi dugal ko daara mu jàng alxuraan jàngi diineem loolu exemple la woon boo xam dama koy joxe rek ci ñi nga xam ni dañuy wax ni jàngum jigéen amul solo ak jaamu yàlla ak jigéen noonu lañ koy gisee ci suñu société bi mbokk yi mooy lu jar a moytu waaye li ma jubloon a wax rek yaay Aysa bi ñu ko laajee loolu dafa wax ni yonente bi jikko bi mu gënoon a bañ mooy wax lu du dëgg fen maa ngi waat ci yàlla ni téeméeri jullit yoo jël ci jamono jii fukk yi boo leen tegaloon waxuma lay million waxuma lay milliard benn junni ba ñaari junni ñu wax lu du dëgg ngir jël ko amaana sax ñu jëflanteeg yow ci lu matul loolu wax lu du dëgg ngir loola su ko defee loolu jikko la joo xam ne mbokk yi lu mat a moytu la bu ko defee nit ki daal li ñu gën a bëgg ci moom mu defar jikkoom ba jikkoom baax su jikkoom baaxee mu mën a jaxasoo nit ñi su ko defee nag muy def fu mu toll di jéggulu suñu boroom waaye nag di tudd suñu boroom waaye di julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam lii daal lañ gis ni képp koo xam ne def nga ko ku texe di nga texe ku texewul di nga texe su ko defee mbokk yi loolu moo doonoon soññee bi ndax yaakaar naa li ñu am ci waxtu mat na su ko defee lu ci jub ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin lu ci jubut ñu ngi leen koy tuubal in uridu ila lislaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa kullu amin wa antum bi xayr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh